salaamaaleykum mbokk internet yi seetaan Grand Théâtre TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay tey nag maam jaara ñi ngi fi nga xam ni moom moo di géejawaay buñ seet see géejawaay nañ fiy seet si kilifa goo xamante ne nii kenn dootu ko présenté askan bi yëpp a ko xàmmee partout dans le monde ñu koy wax sëñ Cheikh Arouna Sow tey nag sëñ Cheikh Arouna Sow la waa Grand Théâtre TV seet si ñu fas yéene waxtaan ci loo xam ne actuellement fii ñu toll nii dafa lëmbe réew mi mu nekk benn kàddu boo xamante ne nii rek dafa jógoon jëblu ci ki nga xamante ne ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass mu waxoon ko gars yi nag di ko critiquer lu bëree bëri naan am naam amut tey nag moom lañ seet ci fi nga xam ni moo di géejawaay ñu seet sëñ Cheikh Arouna Sow mu indi ñu ci ay leeral ci li nga xamante ne ni moom la Ahmed Khalifa Niass baal ma jox ko mu nuyu ñu soog a xuus ci waxtaan bi kilifa gi maa ngi lay nuyu di la ziyaara. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk Grand Théâtre TV. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen baalu xaq di leen masawu coono di jaat si yéen di nuyu waa Sénégal yëpp ak waa addina yëpp di leen wax ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax bismillah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dañuy daal dugg ci li nga xam ni moo di waxtaan bi ndax gis nañ ki nga xam ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass temps yi ci ginnaaw dañ ko invité woon Sen TV dégg nañ li nga xamante ni moom la waxoon ci turu borom ñaari tur yi nee na moom gisu ko ci benn aaya yow loolu loo ci mën a wax tey. waaw c'est-à-dire xam nga Ahmed Khalifa Niass wala nga ne docteur Ahmed Khalifa Niass dafa nekk nit koo xam ne kenn mënu ko xam. nit koo xam ne kenn mënu ko comprendre aussi nit dañ lay xam wala ñu comprendre la boroom xam-xam la mun nañu wax loolu si li ñu gis mais xam-xamam kenn xamul fu mu tege xamoo xam-xam bi si xam-xam la tege cosaan ñu tuddee xam-xamu usul munoo wax xam-xamam la ci ngelaw li la tege mooy zaman munoo wax xam-xamam ci bakkan la tege te foofu la gën a jege quoi ci bakkan la xam-xam bi gën a jege fu mu tege parce que bu waxee ne affaire góor jigéen gis ko ci alquran kooku waxul dëgg munul jàng alquran gisu ko automatiquement waxul dëgg waaw munul jàng alquran addila yëpp ngi fi lu mat juróom benn saar moo nekk ci document boobu français et arabe et alquran version bi ni mu ñëwee si alquran cité aaya cité saar mu ngi si document bii ñu tiim kon alquran boole lépp indi du wax ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ay hadis yu leer su jàngee ba toll fu mu toll mu ni gisu ko waxul dëgg bu na ko gis nag bañ koo gis mais gis na ko waaw góor jigéen gis na ko góor jigéen tur bi sax baaxul góor day góorlu jigéen lu terewul nag jigéen dina liggéey góor dina liggéey jigéen waaye nag kanta ci seen jëf yi nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala bi leen bind ku nekk fi mu la yemale boo ko jegee tooñ nga ku nekk lim la sant boo ko bàyyee tooñ nga jigéen dafay nekk jigéen mu sey wala mu bañ a sey moo xam waaye terewul jigéen lay doon góor nekk góor mu takk jabar wala mu bañ takk jabar terewul góor lay doon waaye kanta góor jigéen moom kooku moom yàlla da koo tere rëbb ñi ko def ba pare alak leen boo demee fii nii njeexantal gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ba ci njeexantal fi ñu leen alakoon fi nga xam ne dañu tibboon suuf si yóbbu ko ba ci kaw wëlbatiku dafa ñëw ba jege foofu ne saxaaba yi wër leen ko bu leen fa jaar parce que seen xetu yàpp mu ngi xeeñ ndax lakk gi ñu leen di lakk hadis la aaya yaa ngi fi aaya alquran saar yëpp suratul araf indi na ci suratu huud indi na ci suratu hijri indi na ci suratu shu'ara indi na ci suratu namli indi na ci suratu safat indi na ci suratu zariyat indi na ci saar yooyu yëpp ñuy wax ci ay góor jigéen ci ay aaya yoo xam ne ay aaya yu bari la yàlla nettali yonent yàlla Lut bi mu ko yónnee gars yi avant ñoo ñëw ci Lut dañu ñëw si Ibrahim jaar si Ibrahim ci histoire ni mu ko nettalee ci alquran waxum histoire boo xam ne alquran ay aaya waaw ñu ñëw yëg si ci Ibrahim di leen wax naan Ibrahim dafa leen teral ñëwee dafa daw gis ne ay gan yu baax la am gan yu malaaka dafay rafet buy soppeegu nit mu daw jël benn nag wëlla sëlla bu tollook ñaari at dañu wax ne fa la yàpp bi di gën a nooyee mu wàjja mooy mu lakk ko rek la ñu mën a wax mu lakk ko teral leen mu gis ne ñoom lekkuñu mu xaw a am lu ko métti si xolam waaw parce que gis na ne moom defal na leen teraanga te ñoom laaluñu teraanga bi mu xaw a am lu ko naqari ci la ko gaa yi ne nag ñun duñu ay nit ñuy lekk ay malaaka lañu yàlla ñu yónni yàlla nee nañu nañu dem alak ñooñ Lut lu tax ngeen di alak ñooñ Lut mu ne leen Lut moo nga fa ci dëkk ba mu ne ko déedéet dañuy alak ñooñ Lut parce que ñooñ Lut dañuy ñëw di jëlee góor ak góor di ànd
loolu amul ku ko mës a def ci kaw suuf bi àddina sosoo ba léegi malaaka yi ne yàlla nee ne kenn musu ko def ñoom ñoo ko nar a njëkkee dañ leen di alak ñu dem Jibril bàyyee ba guddi jot mu dem gis Luut ne ko yàlla ma yónni yàlla nee ne su guddi jotee ba mu lëndëm exemple bu 1 heure du matin jotee àndal ak ñi la gëm nga xamante ni gëm ngeen ni waa dëkk bi du ñuy def baaxul ngeen génn dëkk bi parce que dëkk bi dañ koy alak ba mu def sa jabar nee nañ jabar bi complice la ci woon moo tax ñi ciy gis te duñ ci wax yëpp ci lañ leen mën a dugal naka sa jabar da doon am na benn taal bu mu doon taal ci gannaaw kër gi su Luut amee comme Luut yonente la day am ay gan fi mu dëkkoon tamit dëkku Carrefour lañ ko mën a waxee exemple mën nga wax Kaolack wala nga ne Thiès wala nga ne Tivaouane dëkk Carrefour boo xam ne boo ñëwee ba Kaolack beneen yoon bi dafa jàdd jëm Ziguinchor beneen bi continuer Carrefour la comme dëkk bu mel noonu no Luut dëkkoon su dëkkee foofu bu amee ay gan jabaram dafay dem taal benn ay matt taal sëbb su ko defee ñu xam ne am na ay gan mu ngi mel ne rek tey boo amee ay gan nga taal lampe bu rouge ne clients yi ñëw leen ci buntu kër gi boo amul ay gan taal lampe vert ne leen tey kenn nekku fi exemple rek laa la jox nag léegi nag jabar bi nekk ci complicité moo den déclaré xale yu góor yi nekk ci dëkk bi ne Luut am na ay gan kaay leen ngeen tëddaale leen yàlla ne sa jabar jooju nga xam ne sa jabar la yaa ko bëgg a takka ko labat ko takka ko mu nekk sa soxna dama koy alak soxna soosu ci alak bi ci la bokk yàlla waaye bu guddi jot mu ne ko suba dafa jege tey ci fajar laa leen di alak bi fajar jotee Jibril dafa ñëw jël laafam peel suuf si yóbbu ko boo ñu ne bu ganaar sabee ci suuf ci suuf ji mu peel waa asmaan dinañ ko dégg ci waxit waaw mu wëlbatiku ba ko wëlbati ba pare këpp ko yëmu fa yàlla ne ma jël xeer jambaraayu sawara yoo xam ne sawara jambaraay mooy xeer yu sew xeeru béton yu ñuul yu sew yu dëgër yooyu yàlla ne ma tibb ci yu bëri di leen ko sotti xeer yi di xotti suuf si di leen fekk ci biir fi ñu nekk ñuy xëm ba tey jii ma lay wax ni foofu amul ñax lañ wax waaw yonent bi ñëw na bu juf fa mu ne bu leen fi jaar parce que fii lañ alakeen ñooñ Luut ay indi ko ay di ko répété mu ne gisu ko loolu mënul nekk moom nee na bu njëkk kilifa diine ak kilifa aada ñoom daawuñ sax lijjanti wàllum góor jigéen ndax gisuñu ko waaw loolu mën naa ci ànd ak moom bu njëkk mën nga dëkk ak nit doo ko xam-xam amoon na mais xibaar amul woon ni mu baree waaw xibaar bareewul woon ni mu baree léegi nga xam ne lu xew Mali gi balaa nga koo yëg il faut nit jóge fa dox 2 weer 3 weer soog a fi yëg si soog la wax lan la xew balaa nga fi jógee dem Mali gi yow tamit il faut 4 weer 3 weer wala lu ëpp loolu xibaar yi yombeewul noonu mag ñi buñ ci doon gis dañ ciy xeex magu diine Sénégal yii biñ fi nekkee góor jigéen bu fi musa nekk doo génn doo ŋaang kenn du la yëg kenn du la xam buñ la xamee dinañ la génnee dëkk bi waaw duñ la xam duñ la yëg mais léegi dañ leen yëg xam leen ñu commencé di am doole fi mu nekk nii ku ci waxut jëfoo ci waxoo ci complice nga ci yow ma bu yàlla di mbugal di nga bokk ci mbugal bi man maa la wax loolu. mais ñu ngi koy waxee sax am na nu ko olof di waxee moom maanaam góor jigéen tey su wàññeekoo fan lañ koy suul fan lañ ko war a mën a suul parce que moom nee nañ la xaddakara xaram naa ba ni aadama la yàlla wax waxul góor jigéen bu dee fii lañ ko war a suul wala fële lañ ko war a suul góor jigéen bu dee fan lañ ko war a suul. waaw c'est-à-dire xam nga yàlla aaya boobu ñu bari dañuy indi aaya bi te gis nga aaya alquran mu ngi mel ni li xew léegi ci TikTok bi dañ lay jël 2 heures de temps dagg ci ay parties di sànni ci TikTok di statut di dagg duñu xam li nga war a wax lan la comprendre nga loolu la wax yi demee léegi su ci amee ku la bëgg a fol ku la bëgg a waxal lu baax fi nga waxee lu baax te pareegut mu jël ko dugal loolu la nit ñi di gis soo amee feneen fooy waxee leneen naka su dul noonu di ko wax pour leneen ñu dagg ko dugal kenn du ko gis góor jigéen yonent bi neen boo leen gisee ki koy def rey leen ki ñu koy def ak ki koy def terewul nag bu nekkee julli la dañ koy suut képp kuy julli dañ lay suut ci armeeru jullit loolu beneen domaine la loolu beneen mbir la jullit day def bakkaar ñu teg ko pen bi muy tegoo bakkaar boobu wàcc mu des li des diggante ak yàlla mais suñ ko tegee pen bi dañuy nangu ne jullit la exemple tey ñu ne lan la def dafa njaaloo wala dafa fen ñu jël fen wala dafa naan sàngara dañ koy taw juróom 80 livres buñ ko dóoree 80 livres yooyu su deewee ci dóor boobu
donte duñ ko dóor bu koy rey mais bu nekkee tiit na wala gàcc jàpp na ko wala rus na ci dóor yooyu mu dee ci terewul bakkaar bi mu def dóor nañ ko ci ñu ko dóoree ba pare atte nañ ko. mais nga yaakaar tamit Ahmed Khalifa Niass li mu wax noonu peut-être moom amul fu mu ko teg moo tax mu wax loolu. du bii rek xam nga bu nekkoon bii rek dinañ wax ne bii rek la mais dafa tàmm di wax yooyu te fii rawu fi su ne moo fi raw waxul dëgg rawu fi ay borom xam-xam gi ci biir kër yi ne pat jàng ba plafonné yore ay téere maktab yu ko ëpp maktab di liir guddi bëccëg suba ngoon nekk ci téere yi du ñu génn kenn xamu leen waaw ñoom ñu ngi fi munul gis ci xam-xam lu nit ñi gisut munul gis ci xam-xam lu nit ñi xamut mais du bii kese waaw du bii kese chaque jour dafay wax joo xamante ni charia de ko ciy daaneel charia moomu ma ko man moom moomu ko sama baay moomu ko baayam moomu ko baayu keneen moomu ko yàlla moo ko jël jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu des nag ku la ci gën a góorgóorlu nag dina mun naa dem ba ñu askanalee ko mais kenn moomu ko yoon la kon bu waxee loolu moom du bii rek chaque jour ba dina borom xam-xam tey boo leen dëkkee micro dañ naan du mu wax ci Ahmed Khalifa Niass. mais peut-être xam-xamam moom ci boppam comme ni nga ko waxee sànq moo toll foofu noonu ba tax moom mu waxee côté boobu xëy na am na loo xam ne dina ko teg luy wane que ni moom gisul benn aaya benn yoon bu mu gisee ne bind nañ ci góor jigéen. waaw xam nga déggoo li ma la wax loolu bu nee gisu ko xam nga yow bu la neexee nga ne gisoo ma lan laa ci mun dama lay mbéj dama lay saaga dama lay génnee du ma la génnee sax. parce que loolu du teraanga du aaday suñu ñun nit ku ñuul du suñu culture du suñu mbaaxantal mun nga ne gisoo ko ñi fi toog ñëpp reex ñëpp dinañ xam ne gis nga ko bu nekkee nag dañuy teg yoon dina la wax ne lii gis nga ko nga xam ne gis nga ko mais magum jéem bu moom këram moom jabaram yore dépasse am bu ne gisuma lii loo ci mën gisu ko loolu la wax ni gisu ko mais gis na ko te xam-xam boobu nga wax noonu est-ce que amul xam-xam boo xam ne nit ñi dañ lan la mën a xam fii lu nit ñi xamul. waa déet docteur la sax la wax ci waxam ñun ñëpp ay docteur lañ fan la ñu rawee lan la xam lu ñu xamut dafa dégg anglais ñun dañ jàng anglais dafa dégg français ñun dañ jàng français dafa dégg arab ñun dañ jàng arab li muy seetaan la ñuy seetaan télé yi muy seetaan Al Jazeera Al Arabia Al Hadas télé États-Unis yi seen bépp télé bu muy suivre moom la ñuy suivre mooy xanaa kay moo ñu ëpp alal rek. yàllaa ko jox. peut-être tamit mus na génn dem ci benn endroit boo xamante ne ni gis na leen ñoom ñuy doxal li nga xam ne moom moo di wàllum góor jigéen. waaw xam nga doxal moom bu ñëpp bokkee def yaramu neen tam te taxit yaramu neen dagan bu ñëpp bokkee ni lii gannaaw kër li ñuy yóbbu ci douche bi ñu jël ko parfum bi gën a cher cuuraay bu ñu ko indee ci kër gi tam gannaaw kër la rek ñëpp def mbir tere wut mbir ma xaraam. Sénégal nag yu bëri def tollu foofu loo deful rek loo wax ne dafa xaraam rek nit ñaa ne pourtant nit ñi ci la ñuy dund nit ñi ci la ñuy def soo nee bëree dafa xaraam ñu ne la ci la nit ñi di dundal seen yaay boo ne musique dafa xaraam ñu ne la ci lañ dundal seen yaay boo ne njabar dafa xaraam ñu ne la ci lañ dundal seen yaay boo ne fecc dafa xaraam ñu ne la ci lañ dundal seen yaay boo ne loo agresse dafa xaraam ñu ne la ci lañ dundal seen yaay mais du tax bu baax am ci xaalis di ci def lu baax taxul mu baax parce que lii tax mbir mi baax mu ngi mel ne nga am ñetti mbir gëm wax ko ci sa làmmiñ fas ko sa biir xol jëfee ko ak sa cër waaw tey boo ne woon tey lu militaire yi mën nga ko mën nga sport bi ñu mën xam nga li ñu xam te nekkoo militaire day tax bu ñuy fay militaire yi ñu fay la duñ la fay bu ñuy wàññi militaire yi duñ la wàññewaale kon Ahmed Khalifa Niass mënul xam lu nit ñi xamut internet la yore di ci jàng di ci suivre ñu yore internet di ci suivre muy seetaan ay télé ñuy seetaan ay télé mu yore ay téere ñu yore ay téere muy tukki ñuy tukki muy gis ñuy gis alal nag yàllaa koy maye bu nekkee alal nag boo ko amee da ngay wax lu la neex ñëpp mam dañu uti alal pour soo amee alal rek alal wax lu la neex mais li mu wax amul ci diine amul munoo gis ku ko gis demal wëri doo gis ku ko gis xanaa ku ko faral Sénégal nag dinañ faral nit ngir lan ngir juddu dinañ faral nit ngir lan ngir alal dinañ faral nit ngir lan ngir taar dinañ faral nit ngir lan moo la neex dinañ faral nit ngir lan ngir deret sa mbokk la mais dëgg dafa tumuraanki ñiy faral dëgg bari wuñu te dëgg nag la ñu war a faral dëgg kese la ñu war a faral ci ko am dëgg ci ko xam dëgg ci tew su waxee dëgg li muy wax ni amut waxul dëgg. mais docteur tamit yaakaar nga ne en tant que docteur dina wax loo xam ne day lor askan wi. ci la dëkk. yow jàpp nga ne li mu wax nii dafa lor askan wi. waaw lu ko neex lay waxul dëgg wax ji kay mooy li ma la
gannaaw wax ji mënuma wax lu gën a kawe loolu mooy waxul dëgg mag nag boo amee bu xam nga moom dina tax xale yi sax xale yu ndaw xam nga moom ay doomam ñooñu mag buñ toogee ñu naan moom diw waxul dëgg ah te boobu mooy bii génn buñ toogoon fii bu génnwul ci biti mën nañ ko wax beneen bu gën a dangereux boobu waxul dëgg su toogee bu ñu koy wax loolu parce que dafa war a xoolaat boppam xam ne doomu soxna la borom xam-xam la ci famille bu baax la bokk ci askan bu baax la bokk jàngana nawloo nit ñi nawloo ko ko fi nawloo mu nawloo la diine ji nag kenn moomu ko ku ci wax nit ñi tontu la ku ci wax lu dul dëgg nit ñi tontu la li mu wax du dëgg mukk du dëgg. dayob góor jigéen gis nañ ni saa yu benn kilifa génnee wala nit génn rek jëmmal ci góor jigéen ñi day mel ni affaire bi day am ampleur bu baree bare. waaw loolu d'accord naa si ak yow fa la affaire bi nekk. loolu moo tax ma ne la c'est-à-dire affaire góor jigéen yëpp du nekkul affaire boo xam ne Sénégal la yem affaire la boo xam ne dañ ko bëgg imposer Sénégalais yi te Sénégalais yi boo xoolee ba ci biir ñun nañ ñu bàyyi nii ñu nekkee rek parce que dañuy doxalal ñuy doxal rek dañuy wax ñuy jëf rek li ñu teel yi di woon la ñuy jëf li ñu teel yi di gëm loolu la ñuy gëm li ñu rajo yi di wax la ñuy def li ñu rajo yi gëm loolu la ñuy gëm internet bi li muy wax loolu la ñuy def du dëgg amul kenn ci ñun ku ñuy sant benn mbir nga ne xaaral ma jàng mbir ba xam ko soog ci dugg. dañ la wax benn mbir da nga xëy dugg ci te pourtant mbir moomu ngay dugg am na lu baax am na lu bon am na ay charte am na ay règle am na ay asas ay fondement yoo xam ne da nga ko war a xam nga soog dugg ci mbir mi mais ñun meluñu noonu waaw góor jigéen nag mbir la boo xamante ne nii dañu koy imposer du Ahmed Khalifa Niass kese bari na ñu nekk ci biir ñoo xamante ne nii dañ leen koy imposer pour ñu doxal soit xaalis soit leneen daraja soit leneen. mais dañ leen koy imposer ñu koy imposer ñu koy doon ay lobby yu nekk si gannaaw yoo xamante ne nii jàng nañu am nañu xam-xam gëm nañu góor jigéen weddi nañu alquran takku nañu ba dëgër bëgg nañ ko imposer ci réew mi ñiy jàng gëm yàlla gëm yonent bi gëm alquran nañu jóg ñoom tamit jàng am xam-xam takk seen digg ba mu dëgër ne du fi am buñ ci bañ guerre civile buñ ko ci bañ du fi am jeex na buñ ci bañ dara. ñoom takk nañ leen dina am nañu takku ñun doomu soxna yi nit ñu baax ñi nekk Sénégal jullitu Sénégal yi duñu bëri waaw ak église bi sax d'accord amul benn diine bu ci d'accord nañu jóg takku ba dëgër ne du fi am. mais xalaat nga ne est-ce que loolu yomb dina yomb. lu tax nga ni pour jëlee ko fi dina yomb parce que actuellement dañ fi commencé am doole. déggoo Yaya Jammeh li mu waxoon lekk suuf dem ci géej gi tibb suuf su set boobu lekk moo ma gënal investissement góor jigéen buñ nañ ko kale foofu rek bu dee ñoo ñu yor nañ ñu rey. bu dee ñooñu jox ñu lekk ñu dem ci géej gi di géej gi fii soo waxee ba mu set gis suuf su weex taal boo ci lekkee ñetti tibb yu baax naan ndox biir du wax. mais xam nga Sénégal fii tey dimbali fi genre yooyu moo gën a yomb nga faj fi sax ki feebar wala nga génne fi ki dugg kaso dimbali genre ak structure boobu moo gën a yomb. waaw parce que maanaam loolu góor jigéen ñi. parce que Sénégal bëgg nañ def lu baax waaye dañoo xamut waaw bëgg nañoo def lu baax waaye dañoo xamut parce que lu bon loo ci mën a def ci alal da nga ko perte. loo ci mën a def lu mu munti doon da nga ko perte waaw parce que lahaa maa kasabat wa alayha maktasabat loo am di nga wax fi nga ko jëlee soo paree fi nga ko jëlee su nekkoon dañ lay bàyyi mu dem mu neex mais fi nga koy def fi nga ko dépassé fi nga ko dugal da nga koy wax ndax fi nga ko dugal war na fa dugg wala waru fa dugg loolu la. comme moom dafa wax ni gisu ko ci alxuraan léegi yow da nga ñuy génneel benn aaya boo xamante ne nii rek ñun dinañ xam. loolu kay yomb na yàlla lii kay français la ak arab li surat Hud la ay 79 80 81 82 83 80 79 80 84 85 86 87 surat Hud yaa ngi dégg de bi suratul Araf la surat Hud bi jeexul de mais beneen wax moo ci nekk waaw moo nekk noonu 80 78 79 80 81 82 83 84 85 86 ci suuratu Huud suuratul Araf moo nekkaat ni wa luutan iz qaala li qawmi bëgguma di indi ay alquran yi kese rek waaw ak hadis yi damay wax olof kese rek waaw mooy suuratu Huud suuratul Araf 80 81 82 83 ci ñooñ Luut nga jóge fa nga dem ci surat Shu'ara 178 169 baal ma 168 169 ci surat Shu'ara surat Hud tam encore moo nekkoon 82 bi 83 bi surat Hijri bi ma la wax
13 74 75 yii yëpp am na français def nañ ko français def naa ko français yaa ngi koy lire suratul Araf 84 boobu lañ fi indiwaat parce que dafa correspond ak aay yooyu surat Hijr bi ñu gën ko yaatal 85 80 88 80 88 89 58 laa bëgg a wax 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 suratul Anbiya mooy surat yonent yi 74 am na ci nga dem ak surat Shu'ara fa la ko gën a yaatal wax naa la ko léegi 165 166 mu gën ko yaatal 177 178 179 180 181 182 183 nga demaat dem suratu Namli suratu xorondom bi nga ñëwaat foofu tamit am na fa 54 ay 54 55 56 57 58 dégg nga de yemu fa de nga ñëw surat Ankabuuti mooy suratu jargon saaru jargon ya bi yàlla tuddee jargon am na fa 28 29 30 31 32 33 34 35 mu ñëwaat suratu Saafaati moo tegu ci Yaasin boo jógee ci kaw boo jógee ci suuf nag moom ngay jox Yaasin waaw aaya 134 135 136 suratu Zaariyaat 31 32 33 34 ñaata aaya laa leen woon bari na waaw te document bi def am français am dinaa ko def anglais waaw alquran la amul hadis te bu ñu génnee ci hadis yi ma ci adil bi ma ci li ma ci am ci ay hadis kenn xamul ñaata la toll waaw ay mën nga jàng alquran nga ne da nga xam alquran da nga mun alquran da nga mokkal alquran gisoo fi yàlla di wax ci góor jigéen neel kay ni mu ko waxee arrangé wu la ni mu ko waxee déggee woo ko noonu soo waxee déggee woo ko noonu ñu woola nga ñëw ñu jàngal la ko ñu ne la nag nii nga déggee baaxul nii nga ko war a déggee soo nangoo nga nangu soo nangul nga bañ ma jàng du weesu moom mun na jàngi ba léegi mais am na xam-xam de. waaw mais mun na jàngi ba léegi buy jàng lan lay jàng mu jàngaat xam-xam bi waaw mu jàngaat ko ci majlis yi toog mag yi jàngalaat ko wala mu ñëw xale yi jàngalaat ko xamal ko ne fii ngay waxee nii donte amoon na xam-xam kenn eggu fa xamal nit ñi lu ñu xamul nag dafa bokk ci réer xamal nit ñi lu ñu xamut dafa bokk ci réer alquran li mu xam ñun loolu la ñu xam hadis yi yonent bi wax loolu la ñu xam lam mag ñu baax ñi wax Sénégal ñun loolu la ñu xam keneen ku fi wax leneen tamit amoo benn preuve boo ko indi amoo benn preuve amut du ko doo leen mos a dégg ni indi na benn aaya wala benn hadis wala benn waxu borom xam-xam buy wax ci góor jigéen boo wax ne baax na wala nii wala nii wala nee la amut. xanaa di leen jaajëfal yéen tamit di leen baalu xaq di baal ñëpp xaq di jégalu ci njuumti yi borom njaboot la xam naa du njëkk sax ay njabootam du seetaan lii mu métti leen lool mu naqari leen lool mere ma mere rajo télé bi mere ñeneen fekk nag gis nga kilifa da ngay sàmmaale sa njaboot am na yoo xam ne soo ko waree wax sax da ngay noppi wala nga moytu ngir sa njaboot parce que yàlla mu ngi wax ci alquran mu ne bul ŋàñña mu ne yonent bi bul ŋàñña yàlla yéeféer yi lu tax ñu ŋàñña sa yàlla boo ŋàññee alquran rek ñooñu alquran ŋàñña la boo ŋàññee baayu jàmbur du ŋàñña sa baay kon moom bu waxee loolu gis ko ci alquran dinañ ko indil ne waxul dëgg preuve yaa ngi nii ñun ñëpp nag ñu dem xooli alquran ba xam moo wax dëgg wala da koo bañ a gis ngeen baal ma xaq salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh